wax naa leen ko léegi ne Hizbullah day sonal nañu lool fi mu ne nii waa Israël donte Israël ma ngi wéy di faat ay bakkan tey jii rek faataat na fa yeneen juróomi bakkan ak ñoom ay gaañu foofee ca Liban waaye Hizbullah mooy sàkku ci ay habitants maam ay nit ñu dëkk ca Israël ci ay ville ne nañu fa jóge 24 villes yu nekk ca Israël Hizbullah wax nañu fa dëkk ne leen daw leen ndax kat ville yu ko war a bombardé te bëgg ñu leen faataale ba tax na kon avertise nañu leen ay localités yu bari nekk ca Israël kon ña fa dëkk Hizbullah kon nee na jóge nañu fa jóge malgré bombardement yi Israël yi waaye daal ñoom waa Hizbullah ñu ngi kon di teg pression bët gànnaar bu réewum Israël kon ñaar fukki ville ak ñeent ña fa dëkk Hizbullah nee na leen jóge leen fa ndax dañu ko war a bombarder xam nga lii moom gis nañ nag léeg-léeg Israël ñoo ko daan def léeg-léeg ñu wax kon ca Liban ne yéen ñi nekk fi jóge leen sax dañ koy bombarder sori leen waaye Hizbullah kon am na ñaar fukki ville ak ñeent yu mu avertir ñu leen kon jóge leen foofu ndax dañu ko war a bombarder mu nekk ca bët gànnaar bu réewum Israël fekkoon na itam Hizbullah utilisé woon benn jumtuwaay ab drone naawati ba tiim Israël ay ville jël image ya mu soxla dellu si waat te waa Israël gisuñu ko ci jamono jooju itam la ñuy wax ci diggante Iran ak waa Israël xam nga Iran attaqué na fi nga xam ne Israël attaqué na Iran jur na ñaar ñu am ay gaañu waaye tax ci xabaar yi mujjee am dem na ba toll ci ñeent ñooñee kon di ay soldats yi réewum Iran loola nag la ko waral mooy ñi nga xam ne ñoo yoroon kon wàllum intercepté missile yi dafa mel daal loolee kon ci la ñu am ñu ñàkk seen bakkan kon attaque bi dañ doon wax naan amul conséquence waaye conséquence mënta weesu bakkan yi rot ñeent ñu faatu ak itam ñoo am ay gaañu bu dee nag conséquence matérielle moom fësaluñu ko waaye daal jàpp leen ne waa Iran moom nee ñu na Israël moom na waaj rek Iran diggée nañu ab tontu comme nañu ko waxe woon Iran diggée nañu ab tontu président bu réewum Iran Masoud Pezeshkian moom daal nee na attaque bi Israël def ñu ngi xamal adduna bi yëpp ne ñun dey guerre moom duul suñu yitte de waaye nag mëni suñu attaque suñu réew ñu toog di seetaan kon faaw daañu tontu l'agression bi Israël defaati suñu réew duñu ko bàyyi noonu daañu ko tontu ci fàtte nag Iran ñoom tontu lu saf lu dis gan la ñu diggee woon ba tey Iran day nee ñu am nañu seen réseau d'espionnage fële ca Israël service yu Israël ñoo daal di xam ne daal démantelé nañu juróomi cellule d'espionnage yoo xam ne Iran moo leen moom te ñu nekkoon foofu ca Israël suspect yooyee nag ñanu jàpp ki suspect ca kuréel yooyu ci ñooñee kon ñanu jàppee daal ca cellules yooyu ñu wax ne kon ay cellule d'espionnage yu Iran lañ teg nañu leen loxo ñoom nag nee ñu ay information ci wàllum géolocalisation ci ay base militaire yu Israël lañ leen doon kon fournir di leen ko jox agence de sécurité bu Israël ak itam Shin Bet ñoom day la ñu wax moo di bokk na ca doon nañu waajal daal faat benn maire ville bu am solo ci réewum Israël loolu la ñu bëggoon ñoom ñoo ngi jàpp ne kon cellule d'espionnage lañ yu Iran te nekkoon foofa ci réewum Israël ci jamono jooju ñi ngi waxati mbirum trêve et surtout moom moo proposé ab trêve bu toll ci 48 heures ca bande de Gaza 48 heures ñaari fan yoo xam ne daal nee na daa bëgg ñu amal ko ak jàmmoo ki nga xam ne moo di Abdul Fattah al-Sisi président bu réewum Égypte kon nekk di waxtaan ci jàppandal waa Qatar ñaari fan la ñu bëgg yoo xam ne lañ ca bëgg mooy ñu amal dakkal guerre bi su ko defee waa Hamas bàyyi ñeent ci otages yi ñu téye xam nga otages ba léegi ñu bari ñu ci loxo waa Hamas léegi nag bu ko defee waa Hamas bàyyi ñeent ci otages yi léegi teg waa Israël tamit bàyyi lenn ci prisonniers palestiniens yi nga xam ne moom la ñu daal di téye jaara ci ñu dakkalandi guerre bi ñaari fan bu loolu amee nag duñ ca yem dañuy nag wéyal waxtaan wi gën a xóotal ba ñu dem nag ci li ñuy wax cessez-le-feu définitif maanaam daal guerre bi dakk complètement waaye laata loolu daal ñoom ñaari fan daal la ñu proposé yoo xam ne kon daañu ko amal ngir ñu jàmmoo léegi nag daañu ko def waa wala déet lu ñuy dëggal wala duñ ko dëggal loolu moom après lay leer en tout cas daal kon ñoom proposé nañu ngir ñu amal cessez-le-feu lii kon ay xabaar la yu ñeel diggante la am ca Moyen-Orient diggante Israël ak waa Hamas diggante Israël ak waa Hezbollah